وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk déglukat yi ñoo ngi leen di nuyu fii ci seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloog ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ngeen ko baaxoo sunu sang sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ko siyaar bu baax nan ko baaxoo def waaye di ci dolli ngir weer wi safar bi ñu toll ak bis bu mag boobu ñuy waajal siyaare mbokk yëpp mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp di ñaan incha allah mu boole nu nangul waaye duñu fàtte mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bi waaye ca ñooñe it ñu beral ci cër ñi nga xam ne ñooy topp émission bi fu nu mën di toll nga xam ne du ñu umpante ak ñoom fu nu toll di nu woo di nu soññ ak du nu dolli ay cëslaay kii àddu ngeen di dégg nag mooy seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Dem ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb bi jëwriñ moo fi féete seen émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko seq ajjuma ju jot di ko dale bu fukki waxtu jotee danoon dem ànd ak yéen bu fukki waxtu ak benn tegal fanweeri minute waaye noonu ko baaxoo defee danañu doxal ba fukki waxtu ak benn jot bu boobaa da ngeen am ak jàpp ndal ñu mën leen ubbil antenne bi ku mën a dugg mu ñëw 88 628 13 37 mooy serveur vocal bi ngeen di jaaree 88 628 13 37 incha allah bu nu ci yeggee danañ leen ko fàttali di jégalu it ci kàddu gi ku amul seetlu da nga gis ne kàddu gi am na tuuti ak soppi waaye jamono yi rek la jamono yi soj yi ñu toll nga xam ne ñu baree bari macha allah ñu ngi koy dund di nuyu ñëpp nag di siyaari ñëpp di ma ko waxee nuyu aada muy bin baaxoo def ak siyaaru aada waaye di ci dolli nag bu beneen nuyoo bu yees ngir lii nu dëgmal ngir weeru safar wi yi nu toll waaye ngir bis bën cey xaar muy fukkeel ba ak juróom-ñett ndaje mu mag moomu nga xam ne macha allah ñu ngi koy def ngir yàlla te di ci yaakaarit tuyaaba ju bari koy def ngir yàlla nag am na noo war a defe ak noo wërta defe ndax tuyaaba ja nga ca yaakaar moo tax yàlla lam lay defal tuyaaba mooy la ko neex la nga xam ne def nga ko ci ngërëmam ci ndigalam waaye defe nga ko nam ko bëggee kon dëgg la lépp waaye def jublu ci lu baax rek yàlla mën na laa dimbale waaye nag boo tàmbalee ci yi baax yi nga xam ne danga ko fa fekkoon ñu santaane ko bu yooyu jeexee nag leneen loo ca teg ci loo xam ne génnul cadre lu baax incha allahu mën nga caa amee ay njariñ yu gën a bari waaye li bon daal te bon lool ñu seetlu ko mooy njaxas nin koy defee ci lépp ni leen koy defee ci lépp boole lu baax ak lu baaxul boole lu wér ak lu wérut boole lu set ak lu taq yooyu daal moom ta moytu ku ne war na koo moytu ndax ku sañoon li ngay génn saw ñaq la ngay génn sa doole la ngay génn sam xel ak say xalaat lu jurul njariñ lay doon te yàlla waxoon naa ko danaa ko waxaat lim bëgg wax na ko ba noppi loola boo ca tàmbalee bu loola jeexee leneen loo ca teg ngir gën a rafetal lee gën a won yàlla sak cawarte ci mbiram sa tuyaaba mën naa bari jullit bi nag li ko njëkk a war loolu ma waxoon muy def la ngay def ngir yàlla te sellal yéene ji loola macha allahu ka ko gën a man bu fekkee keneen mën na ko it ka ko dàq mooy ki nga xam ne moom
dafa def yàlla muy léppam. ki jàpp ne dundam gi lu ci xew yàlla moo ko xewal. ki jàpp ne yàllaay démbam ndax moo ko bind tàgguwul kenn. sa ñaari waajur yi ñuy tudd leen tudd sax ne ñoo la jur ci ñoom nga jóge tëni wuñu la ci saw amin na nga ame tëni wuñu la ci. yeex nañ ko yëg am na fu muy toll nag ñu yëg ko waaye am na fu muy toll duñ ko yëgugul ñoom ñëpp a ci yem. kon ka nga xam ne mooy amal te kenn yëgut toog ba mu neex ko mu doog a yëgal ñennet kooke dëgg-dëgg mooy sa démb. kooke mooy sa démb. sa tey it mooy ki nga xam ne moo yor sa tey moo koy jagal moo koy neexal. sa ëllëgin mooy ki nga xam ne bu ëllëgee dana la dij barab laaj la sa démb maanaam sa démb yi nga am sa dund gi yépp dana la dijaat laaj la ko. kon mbokk yi ki nga xam ne moo la amaloon démb lu jiitu kenn di ko yëg moo la yore ba nga dellu ca moom mu di la àtt ci sa dund li weesu. wax dëgg yàlla kooka amoo benn place boo koy séddale wala nga de ko xaajale wala nga de ko boole keneen. kooka mooy lépp. muy suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. kon loolu moo tax boroom xam-xam yi jàpp ne xam-xam bi nga xam ne moo lay wax dëgg-dëgg yàlla mooy kan. xam-xam boobu ñoom dañoo jàpp ne mooy xam-xam bi njëkk bi gën a nekk farata bi gën a war ci jullit bi. xam-xamu tawhid loolu moo tax boroom xam-xami diine yépp jàpp ne mooy xam-xam bi gën nekk farata moom nga war a njëkk. tax moo lay seppil yàlla ci ñépp teg ko fee ne la kee mooy yàlla. kee moo amal kudul moom moo manal kudul moom mooy sunu démb mooy sunu tey te moo xala nekk sunu ëllëg. xam-xamu tawhid mooy xam-xam bi lay xamal ne kii mooy moom kii la du keneen. ilmu tawhid Sëriñ Tuubaa wax ne ko ci mbindam yi Masaalikul Jinaan afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi kenn wute wu ci. mbooleem boroom xam-xami diine yi mbooleem ñi nga xam ne sax amuñu xam-xamu diine muy philosophe yeeg ñeneen ña ñëpp maase nañ d'accord ci ne ki amal lépp te kenn amalu ko mooma. kooku la. ki nga xam ne moo amal lépp te kenn amalu ko kooku la. loolu moo tax ñu bëgg nag sëb gëstu nga tàmbalee ko ci xam-xamu tawhid. xam-xam bi gën ci xam-xam yi ci lu ñëpp juboo kenn wutewu ci. kenn waxul leneen lu dul lii. kenn dendalewu ko ak beneen xam-xam ñëpp d'accord nañ ci ne moo gën ci xam-xam yi moo ci gën a nekk farat. loolu mooy xam-xamu tawhid. wéetal yàlla. afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaq. ya ca topp nag topp wa baadahu tafsiru lil qur'ani thumma al hadisu qaalahu daymaani. wa baadahu tafsiru lil qur'ani. tafsirul qur'an war na caa mën a topp parce que alquran rek moo fi waxe yàlla. alquran moom dong moo fi waxe yàlla. mënoo xam yàlla xam lam bëgg xam nam ko bëgge te jàngoo ay waxam ba xam ko. loolu mooy illay wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani summa al hadisu xaalahu daymaani. gis nga hadis lan la waxi yonente bi ku yonente bi moom la yàlla yegg ak moom fu mu yeggut ak kenn. kon dëgg-dëgg xam-xam bi gën a ñor mooy tawhid.
dëgg-dëgg ba ca topp mooy tafsirul Qur'an dëgg-dëgg ba topp ca boobu mooy firi waxe yonente bi ndax moo gën a mën a firi alxuraan ku dul moom salawaatullahi wa taslimaatu alayhi loolu moo tax ñetti xam-xam yi ñooy xam-xam yi gën a jiit ñi gën a am solo maa kulil asaf ñun nag ñu bari ci ñun danoo neenal xam-xam yi dañ ko amaluñu ko solo amaluñu ko solo tawhid amaluñu ko solo tafsirul Qur'an amaluñu ko solo dem nañ ba ne kenn mënu ko firi hadis it noonu loolu moo waral sunu tuñ ji ñu dëkk fu nañu dugal fa suñu bopp lu ne ñu necce lu ne ñu jaxase ko ak lu ne looloo ko waral waaye mbokk yi alquran moomu sunu borom dañu cee li tax daanaka xaweesoon na ko mën a jiital ndax tawhid bee mënta mat te jàngu alquran kon tawhid la jiita tekki alquran waaye solo si alquran am solo si tawhid am boo sàgganee alquran doo mën a am dëgg-dëgg tawhid yaa ngi koy tànqe ca géejug alquran la fa jara tere lépp suñ borom tere na ko la fa jara digle lépp suñ borom digle na ko ku suñ borom masa tere nga bàyyi la nga jële ca bàyyi lu ñu tere suñ borom nettali na ko yonent bi ci alquran waaye ku yàlla masa sant dara nga nangu def lañ la sant te yem ca la nga jële ca nangoo def luñ santaane sunu borom nettali na ko salawaatullahi wasalaamu alayhi mbooleem ku fi masa jaar jalgati santaane yàlla yi la nga ca góobe yàlla nettali na ko yonente bi ku fi masa nekk ci àdduna si di jaxase ak sëmbale la nga jële ca loola ca conduite booba sunu borom nettali nañ ko ci alxuraan am na mbir yoo xam ne mbokk yi yàlla rekk moo ko jagoo maa ngi leen di wax ñu dellu ci saar wu ñuy wax surutu namli mbokk yi boo demee ci surutu namli njàngade ya ca nekk ak mbir ya ak atte yu am solo ya ca nekk manees na ne lépp luy dëgëral tawhid manees na koo tànqe ca saar woowa ak yeneeni saar waaye tey ci wii la ni defe sunu taxaw seetlu fukki mbir ak juróom sunu borom lim na ko fii yoo xam ne mbooleem ñi nuy jox wala ki nuy jox cërub yàlla kenn ci mënul yii ndax am na ñoo xam ne nit lañ jàpp yàlla waaye am na ñoo xam ne ay bant ay xërëm aw nag wala ak jur lañ jàpp yàlla maanaam moom lañ jàppe muy seen yàlla ñoom léegi nag koo man di jàppe yàlla koo man di jaawale wala nga koy jéem a jaawale yàlla sunu boroom am na yum lim fii yoo xam ne nee na ku ko def ndax kenn mënees na cee tudd kenn kudul yàlla te tontu li boo ko waxee ak boo ko waxoon mooy déedéet fukki mbir ak juróom benn yàlla nee na a'udhu billahi minash shaytanir rajim amman xalaqa as-samawati wal arda amman xalaqa as-samawati wal arda waaw ana kan mooy ki bindu juróom-ñaari asamaaw yi ak juróom-ñaari suuf yi ku bind asamaan yi ak suuf yi kan muy benn wa anzala lakum min as-samaa'i maa'an
kan mooy wàcce taw bi ci mu jóge ci kaw asamaaw kan mooy wàcce taw bi kan moo koy wàcce muy ñaar fa ambatna bihi xadaa'iqa zaata bahjatin bu yàlla bindee asamaan si taxawal ko ni mu mel bindu suuf si lal ko mu mel ni mu mel mu tàmbale di taw bi jóge kaw di wàcc ci suuf si yàlla yemu ci de yàlla mooy saxal gàncax gi ci suuf gàncax gi lii sax ci suuf man nga ne am na ci loo xam ne nit mën naa jël doom ba kemb ba ji ko waaye ji bokkut ak saxal de ji nit ji dong la man jëli kemb ba nay gerte nay sëp nay lu mën a doon seet fa bëgg mu sax fa mu def ko fa noppi ca waaye kay saxal yàlla nee na kan mooy saxal nee na ñun ñooy saxal gannaaw bu nu wàccee ndox mi ci kaw asamaan ñun ñooy saxal dër yi mbooleem gàncax yi ñun ñoo ko saxal fa ambatna bihi hadaa'iqa zaata bahjatin yàlla ne ku leen seetaanoon ak ñooñu ngeen di tudd yàlla ku leen seetaanoon benn gàncax du sax ci kaw suuf maa kaana lakum an tumbitu sajaraha ku leen seetaanoon yéen ak ñooñu ngeen di jox cërub yàlla ku leen seetaanoon du àdduna du yàgg mukk ba ngeen mën a saxal benn gàncax ci kaw suuf kon mbokk yii kan moo am kumu wala lu muy jox cërub yàlla ku man benn ci yii bind asamaan yi bind suuf yi di wàcce taw bi di saxal gàncax yi yii kan moo koy def kenn dong ko man te moo koy def loolu ñaata la ñeent jeexe la gudde ma ngay wéy juróomeel ba mooy amman ja'ala al arda qaraaran kan moo préparé suuf si waajal ko nii ba mu nekk luñ mën a dëkk am na ci kaw ñu mën a dëkk ci kaw waaye ci suuf am na ñu mën a dëkk ci biir suuf si muy ñi nga xam ne dañuy gas yi dëkk ci pax yi waaye nit ak yenn yi ñi ngi ci kaw picc yaa ngi ci garab yi nit mi ngi ci kaw suuf si yeneen a nga ci kaw ñeneen a nga ci biir suuf si def seeni pax boobu organisation ak ni mu yaatoo ak ni mu doyee nga xam ne ku ci ne la nga bëgg a jël nga ko ba mat te yëngutuwut loolu kan moo ko def boobu organisation ku ngeen defee ne moo ko def ñi ngeen di jox cër bu yàlla la wala keneen beneen buur dafee ne di ko def yaakaar naa du ñim njëkk a wax de ñi ngeen jox cëri yàlla ñi ngeen di jiiñ ay yàlla nañu di nit nañu di leneen luñ mën a doon du ñoom ñoo def yii de yii ñu filimagul du ñoom de du ñoom sunu boroom moom moo waajal suuf si ba mel nii mu mel baax ngir dëkk ci kaw baax ngir saxal ay garab ak gàncax garab yaa gàncax yeneen di ci dund di ci dëkk waaye ci suuf it ñu man caa dëkk te ña nga xam ne ca suuf lañ bëgg a dëkk loolu lépp yàlla la kenn ko def kaw suuf si nag ku ne xam ne am na ay ndox yu ëppante ay géej am na ay dex am na ay siyaan am na ay déeg am na ay deq am na yeneen ak yeneen ak yeneen ay ndox yu ëppante waaw ndox yooyu kan moo ko tasaare ci suuf si am man ja'ala al arda qaraaran
wa jaala xilaalaha anhaara kooku mu kan la juróom-benneel bi wa jaala laha rawaasiya suuf si nii mu ne degge nii mu ne degge ku ne xam ne am na lu ko téye yëkko téye ndax comme yi ñuy téye sun yi ñuy teg la moom la ay jën la wala ay pilier la wala lumu du dara ci loolu la ko téye mooy kàttanu sun borom moo ko def ba mu ne degg moo def asamaan si mu ne degg toog fañ ko toog yem fañ ko yemloo mësta yëngutu ne degg rek waaw da ko yàllay doyee rek mu nekk fa di ko man kon yooyu kon ci suuf si la aju ci dénd bi la aju bind asamaan yi kenn defu ko kudul yàlla bindu suuf yi moom rekk la wàcce taw yi moom la saxal gàncax yi gannaaw bu mu waajalee suuf si ba mën a sax gàncax moom la bu du toon ak moom taw du am bu taw amee suuf du mën a dundal gàncax du mën a ñoral waaye lépp yàllaa koy def ci ndigalam la yooyu di defee lépp kenn loxoom dugg ci waaw moom moo def ci biir suuf si ay ndox yu ëppante moom moo ko téye ba mu ne degg yëngutuwut daanuwut këppuwut moo def ci diggante géej yi bokkul sax ndox moo def seen diggante ay barrage lu tax ba ndox mi du jaxasoog ndox mais day yem fañ ko yem loolu kiimaanu yàlla la ba léegi yu am na ay phénomènes yoo xam ne ci kaw suuf ñi nga xam ne ñooy liggéey seen xel scientifique yi ba léegi waxaguñ ca daanaka lu am solo maanaam tëneeguñ ci kenn fii leen ko fekk ni ko fi ñëpp fekk muy lu doy waar waaye ñoom ba léegi ñi ngi wëlbatee ko wëlbati waar waaye waxaguñ ci lenn lu leer mu ñëw nag ci yeneen mbir yu gën a doy waar yee sax doy na waar waaye yee moom daanaka daa mel ne ñëpp dañ cey të bind asamaan seek bind suuf saak tawak saxalak ñoralak yooyu moom pexe da cay jeex kenn jéemu ci dara waaye ma ngay ñëw juróom-ñeenteel bi mooy amman yujibul mutarra isa daahu waaw kan ci nun moo yaakaar ne ay allahumma am kenn dana ko tontu ku dul kenn loolu nag boo ko waxee ñi nga xam dañuy jaamuy xërëb ñi nga xam dañoo am fu ñuy dem dafa dékk seeni loxo dañuy jàpp ne foofa xaj na mën nañ faa ñaan lu leen may suñ mbokk séeréer yi ko ba séeréer di doon séeréer booba koo ci dem wanagam da nga fa fekk ay yëf yoo xam ne bu xëyee bala moo ñemee génn fenn dana dem foofa am yum fa def am lu mu fa jàngat daal di jàpp ne nag dénkaane na bopp mi ci bëccëg gi séeréer bi doon séeréer loola dañ ko doon def booba mën nañoo yaakaar ne la ñuy ñaan foofa xañ na la fa nekk moo leen di wuyu waaye dafa mel ni ñaan yi kenn kuy wuyu de yàlla nee na amman yujibul mutarra isa daahu ki dem ba ñàkk pexe ki dem ba tiit ki dem ba jàq ki dem ba jaaxle waa di ñaan yooyu kan moo koy wuyu kan moo koy tontu wayaksifu suu'a kan mooy teggi tiis yi kan mooy teggi naqari kan mooy dindi jaaxle kan moo nu indi ci kaw suuf bàyyi nu fi ñu wutu ko fi ngir defaral ko yooyu yëpp ay laajtu la yoo xam ne loo yàgg-yàgg ak laaj bi mënoo ko tontu budul benn tontu boo ko joxee tontu bu la neex sax yaay dem ba ca biir nga xam ne sa tontu bi yow yaa koy weddi boo ko joxee tontu bu la neex bokkut ak nañ ko war a tontoo yow yaay dem ba weddi tontu booba yaa ko fay jëlewaat seet benn boo fa def kon mbokk yi sunu boroom jalla jalaalu wax sa kamaaluhu bëgg na noo dimbale
moo tax muy yegg ak nun fii jaaxle yi ku koy faj tumuranke yi ku koy faj njàqare yi kan moo koy dindi lëndamaayu xel yi ku koy muri kan moo leen indi fii ci suuf bàyyi leen fi loolu kan la yii mu wax yépp kenn képp la ma ngay wéy sunu boroom jalla jalaalu wa sakamalu fukkeel ba ak ñaar mooy amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri guddi yi ak bëccëg yi kan moo leen di leeral ba ngeen mën a xam fu ngeen teg seen tànk bu neexoon yàlla léegi bëccëg bii daal di mel ni guddi bu joxoon ndigal jant bi mu daal di gëmm day daal di mel ni guddi wala mu raw ko sax te jant bi kat nañ jàpp ne ab jaam la comme nun bu ko yàlla joxoon léegi ndigalul gëmm mu daal di gëmm te leer gii ci jant bi la jóge leeru jant bi dong moom la ñuy leerloo bëccëg gis nga guddi ni mel nga xam ne amul jant leeraan ya fay am ma ngay jóge ci yeneen biddiw ya nga xam ne am nañ tuuti leer buñ mën a joxe ah foofu dem te amu fa lenn luy niroog lumière day lëndëm doo xam foo teg sa tànk doo xam fooy bay sa bopp kon muy tudd nag ci fukkeel bi ak ñett li nga xam ne nag mooy sunu source de vie li ñu dunde ñun li nga xam ne moo tax ñu dund ñun ñëpp te kenn yoralu ko kenn sunu borom rek moo ñu ko yoral muy ngelaw lii ñuy noy ngelaw lii léeg-léeg mu bari ba sonoon ñu di ko jàmbat waaye léeg-léeg mu ne tecc bañ naan dafa tàng daa ngelawut te lu mu ngelawadi nag yàlla dana bàyyi ci jaww ji ngelaw luñ mën a noyyee ñun ñi fi nekk loolu mbokk yi yomb na de loolu yomb na lool mën nañoo jàpp ne yoonu yàlla nekku ci waaye bu dutoon ak moom lu ne mën naa xew li ma waxoon ci jant bu ko yàlla joxoon ndigalul daal di gëmm kon lu bari dana soppi ko ci saasi waaye bu yàlla téye woon ngelawam diggante bu gàtt nit dana fi daaj fitna boo xam du ko nettali kon yooyu ñuy xeeb ndax yomb gum yomb ndax jege gum nu jege ndax miin gun ko miin war nañ caa tàmbalee di biral sunu cant ndax du ñu ndaw ngelaw lii ñuy noyyi di ko saax yi di ko yàq du ñu neex def ngelaw lii moom mooy sunu li tax ñu mën a dund ci kaw suuf si noy yi ñuy noy yi mbokk yi mooy tasaare deret ji ci sunu yaram wi dund ñuy dundaale koo xam ne amatuloo ngelaw wala say noyikaay am na lu paan ba mënatula doxal kii bi ca saasa lu ne mën na laa dal kon ngelaw lii boole wuñ ko ci fere yi waaye ci la boole wuñ ko ci source de vie yi li tax ñuy dund waaye ci la duñ ko sax tuddaale waaye ci la waaw li ko waral nag mooy yàlla dafa baax yàlla dafa tabe yàlla dafa laabiir te it moo nu fi indi bëgg nu dund li nu fiy dundal la ci ëpp moo nu koy jox wala lépp sax laay wax lépp moo ñu koy jox waaye yooyu yëpp mbokk yi sunu borom ma nga boole ca wax ji ay laaj waaw ndax yii yëpp yii muy lim yooyu muy lim la dala ca asamaan ya la dala ca suuf ya ak yay xew ca suuf ya ak ndox yi mu fi tasaare ñu koy dundal ak ngelaw lii nga xam ne moom la ñuy noyyi mu tax ñu mën di noyyi yooyu yëpp suñ boroom a ngay laaj waaw ndax keneen dafee ne ku ko man ndax ku ko man déedéet boobu laaj laa ne ku ne mën na koo tontu ba mooy déedéet kenn rek moo ko man mooy ko koy def muy suñ boroom jalla jalaaluhu wa sakamaluhu waaye nag lam ca mujj nag mooy fukkeel ba ak juróom kon yàlla bàyyiwut sunu lenn ci mbir yi
lam ko mujje amman yabda'ul xalqa summa yu'iduhu amman yabda'ul xalqa summa yu'iduhu kan mooy sos dund gi ak li ci ne ak ñi ci nekk di dund kan moo ko sos ku ko créé ah kan mooy rey nit ki delloowaat ko ak dundam atte ko loolu ku koy def kuy bind nit ku koy dundal ku koy rey dekkalaat ko atte ko dugal ko àjjana wala sawara kuy def loolu kenn kepp amman yabda'ul xalqa summa yu'iduhu wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi fu ne la nu wërsëgu yàlla wi di jóge ca kaw ak ci suuf ngelaw li sax wërsëg la ngelaw lii nga xam ne fu ne lay jóge di ñëw wërsëg la ndax ci yi tax ñu mën a dund ci kaw suuf ci la bokk mu mel ni nag dafa laaj ba ñi muy laaj mel ni dañoo lottu ci wuyu waaye gis na ne am na ñeneen wala yëg na ne am na ñeneen ñu ne ci addunaam si ba noppi jiñ keneen wala leneen yàlla nag daaneel ak ñoom ci ay wax ne leen loolu ku ko gis koo xam ne gis nga koo bëgg a jaawaleeg yàlla wala loo bëgg a jaawaleeg yàlla andil say lay qul haatu burhanakum andi leen seeni lay yàlla moom yi mu wax fii lépp ci sunu dund la aju nee na nu kan moo bind asamaan yi kan moo bind suuf yi kan mooy wàcce taw bi kan mooy saxal gàncax yi kan moo koy ñoral ki jaaxle ba jaaxlem googu ku koy dindi kan moo leen bind wàcce liñ suuf si ngir ngeen nekkal ko fi ab diir delluwaat ca moom kooku mu lëndëm gu lëndëm tëriis moo xam yéen a ngi ci géej gi wala ngeen ci jéeri ji kan moo leen ciy génne kan moo leen yabalal ngelaw yi tasaare ko ci àdduna si ngeen di ci nay ngir ngeen mën a dund kan moo leen sos andi leen fi di leen dundal di leen rey saa su ko soobee di leen yóbbu fa moom di leen dekkal di leen attewaat wala di leen atte di leen dugal fa mu leen di dugal yooyu yëpp ku ko def kenn rek ko def ku am keneen kum ko jiñ nag yàlla nee na indil ma saw lay qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin yii yëpp yàllaa ko def keneen ku ne ki lii yàlla def ko lii ak lii kiyee ko def indil la tax nga ne kiyee ko def li nga bëgg ñu gëm ko wax ñu lu war a tax ñu gëm loolee yaakaar naa ni fii kenn mënu koo tontu ni ko yàlla laaje sax dafa doy waar ni ko yàlla doon waxe ma nga tàmbalee ca aaya juróom-benn fukk amman xalaqa samawati wal arda wa anzala lakum min as-samaa'i maa'an fa ambatna bihi hadaa'iqa zaata bahjatin maa kaana lakum an tumbitu shajaraha a ilahun ma allahi gis nga baat boobu lu wax ju daana ju nekk mu indi ko a ilahun ma allahi ndax ki ngeen di nuróole wala ki ngeen di dendale wala ki ngeen di tëkkale moo def lii déedéet lii muy lim fii moom kenn dong nga ko def muy suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu a ilahun ma allahi bal hum qawmun yaadiluun amman ja'ala al arda qaraaran wa ja'ala xilaalaha anhaara wa ja'ala laha rawaasiya wa ja'ala bayna albahrayni xaajizan a ilahun ma allahi yii ma lim nii ndax ki ngeen di dendale wala ngeen koy nuróole ak yàlla moo ko def
yii moom yàllaa ko def, yii muy lim moom yàlla rek ko def. bal aktharuhum laa yaalamuun. gis nga bal hum xawmun yaadiluun. bal aktharuhum laa yaalamuun. toujours wax ja fa mel noonu lay daanoo. amman yujibul muttarra isaa daahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum xulafaa al ard a ilahun ma allahi. ñëwaat na a ilahun ma allahi mu takki xalilan ma tadakkaruun. yéen seen xel yi jëfandikoowu leen ko, xalaatu leen. waaw mbokk yi mu mel ni kon ku dul xalaat, ku dul jëfandikoo am xelam mooy jël benn cër bu yàlla yeyoo di ko jox keneen wala di ko jox leneen. ndax bu xalaatee tuuti dana xam ne kooka wala loola mënut lii, lottu na ci. kooka wala loola lottu nañ ci bind asamaan. kooka wala loola lottu na ci bind suuf yi. kooka wala loola lottu na ci wàccem ndox, lottu na ci saxal, lottu na ci ñoral, lottu na ci dundal nit, lottu na ci rey nit, lottu na ci tasaare ci àdduna si ay ndox yu mën a dundal ñi fi nekk, lottu na ci wàcce lu doy ngelaw ci lii noy ci àdduna si. kenn mës a dégg maanaam ngelaw daa manqué réew sàngam, nit ñaa ngay dee ngelaw daa manqué. lu ne mën naa manqué ba mu des ngelaw, te li ñuy jëfandikoo ngelaw amul lenn luñ koy jëfandikoo. kon yàlla rek moo mën a wut lu doy. moom mi fexe ba nit ñeeg rab yeeg jinne yeeg lépp luy noyyi yàlla wut na ci ngelaw lu doy. foo toll ngelaw yaa ngi romb di dem, fu nit nekk rek dana la fekk nga noyyi. waaw di noyyi, boo noyee yàlla di ko yeesalaat. boo noyee yàlla day yeesalaat ngelaw ba nga mën a noyyiwaat. loolu ndax kenn da ko, ndax ñi ngeen di dendaleeg yàlla dañ ko def déedéet. loolu moom kenn mënu ko. loolu moom kenn dong nga ko man muy ki ko def. a ilahun ma allahi laa wakallaa. kenn mënu ko, kenn defu ko. ki ko man rek moo ko def muy suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. kon amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu rayha bushran bayna yaday rahmatihi a ilahun ma allahi taala a ilahun ma allahi taala allahu amma yushrikun. yàlla ëppante na ak li ngeen koy bokkaaleel. yàlla ëppante na ak li ngeen koy bokkaaleel. boo seetee a ilahun ma allahi yàlla répété na ko ci diggante bi lu mat juróomi yoon. te aaya yi daanaka manqué na fukki aaya, waaye répété na ko fi juróomi yoon. wax ju daanu june mu ne leen kii ndax ki ngeen di tudd yàlla moo ko def. daal di indiwaat yeneen. yii nii ndax ki ngeen di tudd yàlla, ki ngeen di dendaleeg yàlla moo ko def. indiwaat yeneen. ndax kooku moo def yii. waaye ndekete yooyu yëpp bu wax ji daanoo rek yow da nga xam ne kii kat kenn rek ko def. kenn def yii mu lim fii kenn rek ko def. kon nag keneen defu fi lenn lu yàlla waroon def. li yàlla waroon def yàlla def na ko ba noppi. leneen loo fi gis nit def ko rek fekk na muy loo xam ne nite ko war a def. waaye yii nga xam ne mooy jëfi suñu borom yàlla rek moo ko def, kenn mënu ko. lii nag boo gisee tawhid nag baax, boo gisee tawhid arrangé ñu ñun nit. tawhid danoo arrangé ndax ñun sunu xel mi nu yàlla pooseel, xel mi da du toog, xel mi day dem, xel mi fu ne lay dugg. ñaare fuñ ko tere sax lay gën a sawar. xel mi sunu xel yi fañ ko tere sax lay gën a sawar, fu ne lay dugg. waaye nag liy ànd ak moom naan ko lii bu ci sori, lii bu ci sori, yii mënoo ci dara, yemal fii. yooyu ku am ndimbal moo koy am. ku am ndimbal mooy am loo xam ne day nekk xeetu damir, xeetu conscience, xeetu xelum ñaareel nga xam ne day topp xelam mu mag mii di ko seconde, di ko yemloo barab, di ko tere yenn yi, di ko limité te bañ koo boyal muy dem rek di taañaañal. yii yëpp yàlla lim ne ndax keneen da koo def
ci ñii ngeen di dendaleeg yàlla amu ci lenn loo xam ne ñi ni dendaleeg yàlla wala kañi dendaleeg yàlla def na ko lii yàlla rek moo ko def subhanahu wa taala bokk na ci nag dundal ak rey ak dekkal dundal ak rey ak dekkal yooyu yàlla moo ko méngoo amu ci lenn loo xam ne yoonu nite nga ci mbir yi nga xam ne fukki mbir la ak juróom nga xam ne bokk na ci yi lottal nit yi lottal mbindeef ci bind ji rek moo koy def yàlla rek moo koy def leneen loo fi man di gis xañ na nit mën na ca dara waaye bu ci nit mënee dara it na jàpp na loolooy mu ca man taw feexe sunu borom moo ko ko may bu doon moom dong bu yàlla rocc woon lam ca loxoom bu ci yàlla rocc woon loxoom lépp lu yàlla rocc loxoom dara duutu ca mën a sotti loolu mooy tawxiid lii mooy xam-xamu tawxiid wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaq xam-xam bi gën ci xam-xam yi ci lu ñëpp ànd ci lu ñëpp d'accord ci lu ñëpp dëppoo mooy xam-xam bi lay won dayob sunu boroom la nga ca mën a xam bi lay won la nga mën a xam ca dayob sunu boroom mënees su xam léppam mënees su koo peek waaye nag am na loo ci mën a xam nag am na loo ci mën a xam mu mën laa dimbee bu ko defee fukki mbir ak juróom yooyu masha allahu te mbokk yi foofu nag laay ñëwee ci ay addu yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba da koo addu ci ay mbindam mbokk yi mbirum sunu boroom moom ak cëru bu yàlla koo koy jox yaa ngi koy tooñ cëru bu yàlla koo ko jox koo koy jéem a jox kenn mënu ko joxe sax waaye am nañu koy jéem cëru bu yàlla koo ko jéem a jox yaa ngay tooñ kooko waaye yaa ngay lorit sa bopp ndax yaa ngi jéem a joxe cër boo xam ne moomoo ko yow sañoo koo joxe sa yow nekku ci yaa ngi lor sa bopp yaa ngi tooñ beneen jaam dafa am diggante yoo xam ne maandu ca dafa baax li nga xam ne yàlla moo ko méngoo moo ko man moo ko dige loola nit ki da caa war a maandu tey diggante jaam bi ak boroomam dafa xat ñaare gis ku ci jéem a dugg génn ci lu jafe la ñii jéem a dugg ñu baree bari ci diggante jaam bi ak boroomam dañuy mujj rek génnaat parce que dafa xat te am na yoo xam ne yàlla dénku ko kenn da ko yoral bopp Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na nettali nañ ne diggante sunu boroom ak yonente bi nee na bu du toon ndimbalul yàlla diggante boobu dana fi jaaxle ci naka nee na bu jubloo yàlla day fàtte kurul yàlla Sëñ Tuubaa nee na bu dëgmalee sunu borom xel mi day génn ci lépp lu dul yàlla waaye yàlla ci boppam mooy dem ba yàgg mu ne ko duma nangu kenn ku ñëw ci man te jaare woo ci sama jaam bi muy Seydina Muhammad mu ne loolu bu ko yàlla waxee day mel ni day am kersa ndax dafa ñàkkee respect yonente bi waaye nee na la ci gën a yéem mooy bu ñëwaatee ba dëgmal yonente bi teg ko ay gët day mel ne day fàtte lépp lu dul yonente bi boobu nag yonente bi day daal di mel ni ku tiit ne ko man kat ab jaam laa ni yow buur bi kenn la
buur bi kenn la muy suñ borom. li ma la waxoon yonente bi mësta nangu nga di ko jox yenn cër yi xalaatu ko. nee na moom ab jaam la ne ni jaam yi ci des, buur bi benn la. boobu cër mësu koo nangoo jël, boobu responsabilité mësu koo xalaati jël. foo ko waxee yu mel noonu mu daal di gaaw àddu. Sëñ Tuubaa mii it taxawaay yooyu am na ci taxawaay yu bari. net wax naa la léegi bu ma saana dëgmal boroomam du gis kenn, yàlla moo koy fàttali ne man kat am naa jëwriñ, am naa buntu kat. waaye bu toppee ndigalu yàlla dem ca buntu ba day dem ba xelam day génn ci lépp lu dul buntu bi ndax fii lañ ko joxoñ. waaye kooko day yëg ne attanul lii ndax moom jaam la comme yow, buuru benn la. wax dëgg yàlla diggante boobu kum doon yow it di yow, ndimbalul yàlla rek ak tawfiix moo ko ci génne. loolu wér na ci nettali mag ñu bari ñoo xam ne daanañ toog moom di waxtaan. nettali la bu wér boo xam ne bu wax ji daanoo rek nga daal di ci mën a jëli am njàngale mu bari. boo seetloo it ci rub yàlla koo ko jéem a jox yaa ngi koy tooñ, yaa ngi koy tooñ te tooñ baaxul. tooñ ay lëndëm lay doon ak ay niiri lëndëm bu ëllëgee. az-zulmu zulumaatun yawmal xiyaama. kon képp koo jéem a jox ci ru yàlla yaa ngi koy tooñ, waaye yaa ngi lor sa bopp yow, yaa ngi séddale loo yorut. bu ngeen delloo ci histoire sëñ bi sàkket woowu ñu nett li njaareem ba sëñ bi jullijee ba ñëw romb gaaña laaj leen ndax joxe ngeen waxtu buur bi, ñu tontu ko lañ ko tontu da leen a sant ñu teppi liñ ràbboon. bu waxtu joteeg léegi liñ fi ràbb nañ ko tepp julli ràbbaat ko. waaye loolu siyu na, waaye lam tëje ay waxam moo am solo. da caa teg ne man kenn du ma boole ak sama borom, man kenn du ma boole ak sama borom. xam na ne toujours ngeen gis nit ki murit bi na ci dara ba jàpp ne lii moo gën a ñor jaamu yàlla. murit bi bu fekkee nekk na ci lu sëñ bi santaane, bu jàppee ne gannaaw sëñ bee ko santaane moo gën a ñor santaane yàlla yi, boobaa ma ngay jéem a boole sëriñ booba ak yàlla. moo taxoon sëñ Tuubaa ne teppi leen fi leen waxtu wi fekk ngeen julli rabbaat ko teg kene man kenn du ma boole ak sama borom. kon loolu ab taxawaay la bu am solo, taxawaay la bu am solo boo xam ne ñun war nañ koy bàyyi xel. waaw yaakaar ne lépp lu la sa kilifa sant, sa kilifa am na ci yàlla cër boo xam ne lépp lu mu la sant daal dinay gën a kawe santaana yàlla yi. mbokk yi loolu jaxase sa kilifa ak yàlla la. te loola kilifa ga bu fekkente ne yëg na ko àddu ca wala yëgu ko yoonam nekku ci. yow mi ko def yow yaa ci bàkkaaru, yow yaa tuutal santaana bi yàlla, yaa teg ci kawam loo xam ne waru caa tege. kon loolu boo doon génne tey taxawaay yi am ci dunduk Cheikh Ahmadou Bamba ci yoo xam ne day fësal not gu mu notal santaane yàlla yi, boo ko doon jukki tey loo ci xamadi li nga ci xam mën nga cee waxtaan weer te du jeex. ay taxawaay, ay position yu mu jël yoo xam ne maslaa wu ci ba mu koy def gisul kenn ku ne ci kanamam, yàlla dong la doon gis. jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. loolu nag wéetal yàlla dëgg nag mooy loolu yi. foofu nag la wéetal yàlla gën a amee solo ci santaaneem yi ci tereem yi, ci santaaneem yi ci tereem yi.
bañ a dendale lu yàlla santaane ak dara, bañ a dendale lu yàlla tere ak dara. yàlla boo ko wéetalee jëriñoo ko dara, boo ko bokkaale wàññiwoo ko dara. lu mu ci mën de doon yow lay jariñ, yow lay lor, waaye yàlla dara jëriñu ko, dara loru ko, dara mënu koo jariñ luy jóge ci nit wala luy jóge ci mbindeef, dara mënu koo lor luy jóge ci mbindeef. waaye yow mi nangoo topp ndigalu yàlla sa bopp ngay jëriñ ak xeet wi nga ne. yow mi lànk di def lu yàlla tere sa bopp ngay lor ak fi nga koy defe. waaye sunu sëriñ si, sunu nit yàlla yi, Cheikh Ahmadou Bamba même mi ma gën a jege gën a xam ay mbiram, mësta jaxase yàlla ak dara, mësta dendale yàlla ak dara. loolu moo fees ay mbindam, loolu moo fees ay waxam. ni muy xaaloo ci buy wax ci yooyu du ko xaaloo ci buy wax ci leneen. ni muy xaaloo ci buy wax ci yooyu du ko xaaloo ci buy wax ci meneen mbir. gis nga yàlla tere du ci maslaa, yàlla digle du ci maslaa. waxuma la bu jotee, waaye bu jegee rek mu daay tàggoog sagom. noonu la doon def mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla moo ko santaane te muy diine lislaam bi moom la jiitaloon doog caa teg lu mu cay teg. kon benn jaamu yàlla sañuta teg fenn nit bay doye dal santaanam yàlla, di jël santaanam kooku de ko teg ci kanam santaana yàlla. loolu Sëñ Tuubaa nee na mooy boole nit ak yàlla, jaxase ko, rambaaje ko. loolu la ñuy wax rambaaje ñaar nit ngir bëgg seen diggante yàqu, jaxase ko ak nit. dafa am ñoo xam ne ay jaxasekat lan. waaw sama waa ji am na ci yàlla cër boo xam ne léegi daal ab bëgg-bëggam daal moom laa notal ci bëgg-bëggu yàlla. mbokk yi loolu jaxase sa waa jooju ak yàlla la. te loolu boo ko defee yow yaa ci loroo, moom defut waxut, yoonam nekku ci. yow yaa ciy loro, yow mi def loolu yaa ciy loro. boo demee ci mbindi Sëñ Tuubaa yu mel noonu rek la feese. xasida goo ci ubbi di ko jàng-jàngu xel, di ko jàng-jàngu teewlu, di jéem a xam la ne ca gannaaw baat yi, boo moytul xasida gi du yegg ndax day yeex. waaw maanaam la ngay taxaw ak la ngay xalaataat day ëpp. moom fa mu tegoon boroomam tegu fa dara. yaabudu kulli zal wara bil harakat wassakanaati wal jamiu barakat. yaabudu kulli zal wara, loolu bu ko waxoon benn yoon képp mën nañ ne lii waxama. waaye ñaata yoon la ko wax, ñaata yoon la ko wax ci jëfandikoo même baat yi, ñaata yoon jëfandikoo yeneen baat yoo xam ne moo gi ñoo bokk sens, ñoo bokk lu ñuy tekk. yaabudu kulli salwara, sama lépp yàlla lay jaamu. boo demee ci quraan yi xasida goo xam ne ñu ngi ko tënke haadihi asmaa'u suwar, way wi ma nga ci. yaabudu kulli salwara bil harakat wassakanaati wal jamiu barakat. sama lépp yàlla lay jaamu. kon kooka amalul keneen wala leneen cër ci ak dundam. kulli moom lépp a ngi ci biir. Sëñ Tuubaa ne léppam yàlla lay jaamu. kenn wala lenn amul cër ci dundam. te lii nag kenn waxalu ko, moo ko wax. lii moo ko wax. xasida gu ñu wax gu ñuy tënk haadihi asmaa'u suwar ca quraaniya, boo demee danga ko fekk boo ubbi woon léegi daal di gis xasida gi ma lay wax. yaabudu kulli zal wara bil harakat wassakanaati wal jamiu barakat. kon moom fam teg yàlla tegu fa kenn, tegu fa lenn.
fi mu teg ndigal yàlla yi tegu fa yeneen ndigal, fi mu teg ay tereem ak ni mu koy waggare tegu fa teree keneen waggarewu ko noona. looloy mbiram. leneen luñ ko mën a waxal ka ko wax mooy li jënti luñ koy gëme, waaye lii moom waxi bopp kenn waxalu ko. ci même Qur'an ya am na ci xasida goo xam ne bismillahi rahmaani rahim lañ ko tënk. ba nga fa naan askuruhu wa innahu masmuudi musalliyan ala nabil mahmudi. askuruhu wa innahu masmuudi as-samad. baatu as-samad maa ngi ko daan tekkee as-samadu ku ñu jublu ko ci aajo, maanaam kii faj aajo yi mooy yàlla. kii faj aajo yi yeneen téere yi di ko firi as-samadu kilifa, waaye benn la rek. kilifa gi faj aajo yi, kilifa gi nga xam ne lu yëngu moo ko yëngal, kilifa gi amal lépp, kilifa gi nga xam ne dara ump ko. Sëñ Tuubaa neen man moom laay sant. askuruhu damiru jooji yarji'u ilallaahi. askuruhu boo di man ca way jiitu wii da nga ca gis turu yàlla, maa ngi koy sant moom te it moom mooy sama kilifa gi may jëmale samay aajo. askuruhu wa innahu masmuudi musalliyan ala nabil mahmudi. loolu lu ko wutaleeg yaabudu kulli salwara bil xarakaat wa sakanaati wal jamiu barakaat. askuruhu wa innahu masmuudi musalliyan ala nabil mahmudi. bokkuñu sax xasida guñ ne ñoo bokk nag wasnu bi, waaye bokkuñu xasida gi, waaye gis nga maanaay benn la. wayu mujj woowu wii ci la bokk. lahu mataabiya maa al uquudi fi l bay'i saabiran an il mafquudi. léppam daal moom ci yàlla la koy delloo moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. léppam ci yàlla la koy delloo, waaye nag ñun doomu aadama ñooy def maanaam diggu doomu. ñun danoo jafe, diggu doomu danoo jafe, daanaka mënuñu ko. ku ñu fonk rek daal lay jox cër boo xam ne moomoo ko. ku ñu fonk rek jox la cër boo xam ne yeyowoo ko. waaye nit yàlla yi ñoom fii la nekk, nii la ñuy waxe, yii lañu gëm. beneen xasida boo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin subhanallahi abada noonu lañ ko tënk. way wii fa la jóge lillahi rabbil alamina kulli, lillahi rabbil alamina kulli walam akun bi mushrikin aw kalli. lillahi rabbil alamina kulli moo ko yaabudu kulli salwara bil xarakat. way wu njëkk ak wi ñoo bokk nañu teg. sama lépp ci yàlla koy delloo. te boo jëloon xasida par xasida bu jeex nga jël beneen, da nga dem ba wooy woo ci jël ne wii laay jël, da nga gis wu tax nga wàcc woowa ndax da ngay jàpp ne wii moo gën a fees. kon moom wax ji dëgg-dëgg mooy moom daal li ko ñoroon mooy suñ boroom. waaw jooju tuuma daal moom génne ko ci dana jafe, yàlla daal moo ko ñoroon. waaye leneen loo ko askan sa bopp ngay nax, naxoo ko sa bopp ngay nax, sa bopp it ngay lor. ndax magum jëmm pas-pasam moo koy jëriñ, pas-pasam moo koy lor. beneen xasida boo xam ne ma nga ci Qur'an ya ñu ngi ko tënk suratul baqarati 285 ayatan madaniya. way wi fa la nekk. ayatu rabbi zahzahat hidaya ila siwaya wa hadat hadaya. ayatu rabbi zahzahat hidaya loolu lu muy tekki mooy alxuraan yàlla ji moo soril samay noonu. moom yàlla la gëm, yàlla la wóolu, yàlla la doyloo. ci lépp yàlla ci lay jëfandiku,
la muy jiñ ci la koy jiñe la muy xëcc ci la ko yaakaar a xëcc moom ak gëmam foofu la toll yaakaarul lenn ci feneen wala ci keneen lim yaakaar lépp ci yàlla la koy yaakaar ayatu rabbi zahzahat idaaya la muy ragal lépp ci alxuraan yàlla ji la koy jiñe la muy xëcc ci ay njariñ ci alxuraan yàlla ji la koy xëcc moom soxlawut lenn kenn ku dul yàlla ku dul yàlla ayatu rabbi zahzahat idaaya ila siwaaya wahadat hadaya mbooleem yi nga fiy déggagul yépp ay benn bayt yu ñu jële ci ak xasida boo andiwoon xasida ga lépp it tawxiid bu fees dell tawxiid bu duuf nga fay fekk du dendale lenn ak yàlla wala mu koy nuróoleeg moom wala mu koy xaajale déedéet lépp yàlla léppam yàlla kon mbokk yi magum jëmm nag bu waxee ba noppi mu wóor la ne lii waxam la waxam jooji mu wax ci làmmiñu boppam waree su ko yemale ak lañ ko waxal mën naa am mën naa bañ a am waaye li mu wax ci làmmiñu boppam moom mooma kenn mënu ko caa dindi mooma kon lépp loo gis muy nuróog bokkaale wala ñu mën koo dendaleeg bokkaale wala nga da ci yëg ngetug bokkaale loola du sëñ Tuubaa de du Seex Ahmadu Bamba bu dee wax waxu ko bu dee jëf defu ko bu dee wax du waxam bu dee jëf du jëfam luñ ko waxal lay doon wala ñu defal ko yoonam nekku ci dañ ko waxal wala ñu defal ko waaye yoonam nekku ci lépp luy saf wala muy xeeñ ak mbokkaale ak bokkaale yoonu sëñ Tuubaa nekku ci tawxiid bu piire tawxiid bu saf sàpp moom la woote waaw téere mi ndaw yi nga xam ne téere xam-xam yi nga xam ne tuut tànk yi lañ koy beral sax tawxiid yàlla dong lañ fay tudd xam nga moos la mu jàngale ci tawxiid ci tasawudu sixaar muy téere bi ñuy tàmbalee jàng daanaka boo dee Mawaahibul Quddus lool nga fay fekk beneen téere boo mën a dem mënoo faa fekk tawxiid bu weesu boobu melokaane yàlla yi jomb ci moom mu lale ko yell ca moom yàlla nag boo waxee melokaan yi mu yellool ak melokaan yi nga xam ne da koo jomb waruñ ko jegele yow lépp yàlla andi nga ko te ma ngi ko jàngalee ci téere ba ñuy tàmbalee jàng xam-xam muy tasawudu sixaar kon moom ay ndawam daa bëgg ñu nekk ñuy wéetal yàlla mu wahidun ay ndawam daa bëgg ñu wéetal yàlla ay ndawam laa wax de ay ndawam ay goneem ay tuut tànkam ab jeunesse am dafa bëgg ñu nekk jeunesse bu wóolu yàlla jeunesse bu doyloo yàlla jeunesse bu fonk jaamu yàlla jeunesse bu wattandiku bokkaale ci wax ak ki jëf loolu Sëñ Tuubaa bëgg radiyallahu taala anhu formation bi yi nga xam ne moom la doon def ñi jaar ci loxoom ci jàng ak ña jaar ci loxoom ci tarbiya ña nga xam ne ak mag lañ fa ñëw muy waxtaan ak ñoom boo jëloon waxtaan te teg ko waxtaan bu ci nekk da nga mën a indi ne aaya bii lay wax fii aaya bii la koy tekkil scénario aaya bii la ko tegal jaar na ci ak ay nit ñoo xam ne ba ñuy ñëw ak ceddo gu kii lañ indaale waaye mujj na gën a nekk ñëpp ay nit yàlla parce que nee nañ système jàngale bi gën a wóor mooy la ngay jàngal nit ka nga dund ko bi gën a gaaw gën a yomb dugg ki ngay jàngal mooy nga jàngal ko loo xam ne danga koy dund yow waaye waxe kese rek muy répété taxut a xam dara soppi wut nit la koy soppi lu jóge ci xol lay doon ñëw ci xolam kon moom fii la tegoon boroomam lépp loo gis ñu waxal ko yenn excès yi dañ ko waxal waaye du waxam du jëfam
du waxam du jëfam. am na beneen xasida boo xam ne ubudu rabbakum la ko tënk. ubudu rabbakum loolu li muy tekki mooy daw leen wuti yàlla, daw leen ngeen wuti yàlla, bu leen kenn jiitu ci yàlla, te bu ngeen xasee yegg bu leen fa jógewaat. ubudu rabbakum jaamu ji leen yàlla. ñetti way yi ci xasida googu la jóge. ilal ilahi wa rasuli miilu wala ila subli rada tamiilu alaykumu bima bihi rasulu jaa wa fi dhaka almuna wassulu bi ibtidaan billadi nuqulu jaat bihi yaatikumul wusul. nee na ngeen daw wuti yàlla ak yonente bi te bañ a te wattandiku yooni alkande yi. bu leen romb mukk ci ñall yi di ko xool, waxuma laa ngeen di ci dugg. féetal leen rek ci yoon wi tax a yegg ci yàlla as-siraatal mustaqim. ilal ilahi wa rasuli miilu wala ila subli rada. sublu rada mooy ñall yi yoon yu ndaw yi nga xam ne seytaane moo koy créé ci wetu xàll wu mag wi ngir nax ab kuréelam ñu bàyyi xàll wi jaar ci ñall wi topp ko. Sëñ Tuubaa nee na moytu leen ñall yooyu de, bu leen ci jaar. na ngeen teg seeni gët ci li yonente bi indi woon ci njàngale. alaykum bima bihi rasulu jaa alaykum bima jaa ar rasulu bihi alaykum bima jaa ar rasulu bihi. na ngeen góorgóorlu, na ngeen jàpp, na ngeen mooy ci li yonente bi indi. li tax ma yebal leen ci loolu la seen mucc nekk. wa fi daaka an najaatu wassuul. ci ngeen di amee seen pajug aajo te it ci ngeen di mucc ci li ngeen ragal. alaykumu bima bihi rasulu jaa wa fi daaka an najaa wassuul. bidaa na ngeen ko jaay jënde ko sunna, topp sunna. bidaa mooy fétal yoon yi nga xam dañ koy fétal. waaw léegi ne loo wax ñu ne ayut nangam ayut loolu di ayut ayut ak araamut dañ koo sib dong. ayut wala ñu ne la araamut dañ koo sib dong. wooye falal nañ ne ko ba nga xam ne wooye fa na tooy léegi mën nga caa jël te li ñu sib moo lay yóbbu ca la araam boo ca dëkkee. boo cay dem doo ko yëg da ngay jekki-jekki rek trouvé wu ci terrain bu araam te yëgoo ko. kon mbokk yi maa ngi topp wax ji rek ba fi ñu nii waxtu wi ma leen diggoon na dinañ ci ubbi antenne bi agsi nañ ci. xam naa ne góob moomu xaj fi mu ne nii fukki waxtu ak benn tegal na fukki minute ak ñett. émission bi daanaka fukki minute ak juróom a ci des waaye du tere ba tey sëñ Ablaye ku mu ubbil rek nga ñëw ku bëgg a ñëw ku bëgg a intervenir wala nga am looy laaj incha allah mën ngaa ñëw. ku dee ñu tëjee ko 88 628 13 37 88 628 13 37 bu ko defee lépp lu jar a jàngale rek mbokk yi Cheikh Ahmadou Bamba jàngale rek man daal li ma dem ba gis ko mooy loolu yi. waaye bu bëggee yegg ci njàngale ma nag doo yem rek yëkkati kàddu yi yëkkati ko rek di jàll. Mawaahibu daal boo ko doon jàng téeméeri at di ko jàng tant de fois par jour bis bu set nga di ko répété yoon boo jéemut a xam ni muy tagge yonente bi du yàgg mukk ba nga xam. bismillahi yanmuluhaa'i bila manaahi wala tahaay boo ko doon répété bi set téeméeri yoon nga dund téeméeri at du tax nga xam mukkul baat yooyu li muy tekk. loolu moo tax Sëñ Tuubaa fonkoon daara yi. man daal defe naa ne mbir yi li ñu naqari lépp liñ bëgg mu jag lépp delluwaat ci njàngalem diine moo koy jagal.
mboolem nit yàlla yi fi ñëw te am réussite te def fi loo xam ne adduna du ko fàtte dañoo bàyyi woon xel daara yi taalu jàngu yi di jàngal tuut tànk yi alquran ku ci dem ba dëgër ñu jàngal la diine ji tekki la baat yi ba nga xam bismillahi yan muuluhaa i bila manaahi wala intihaa lu muy tekki ki ko wax lu mu ci jublu lu baat yi am barke barke ba ka xam baat ya ba noppi man koo jàng ba noppi xam la muy tekki kooka moo ca yóbbu loo xam ne kenn yóbbuwul lu ko cëpp waaye kii jàng rek di dem kon man naka jekk dama doon laabiri daayira yi nañuy jàng xam-xam mbokk yi daayira yi nañuy jàng xam-xam sunu sëriñ si nañ ñuy jàngloo xam-xam sunu sëriñ si nañ ñu xéer ci njàngum xam-xam Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool daa fekkoon baayam di ko def ba mën anta sëli mu nekkoon ca ba mu demee ba galfan wut nañu ko koy defal kon bépp maanaam ku fi man di am barke wala mbooloo te fekkuñu la boo mënee jàng ngay jàngale wala nga wut ñu lay jàngaleel te di leen soññ wàcc nga sa loxo waaw ki fexe ba jël ñetti nit jàngal leen bañ am tawxiid man koo jàngale kooka yëmut ak ka doon def ay berne di jox nit ñi berne baax na de lu baax la lu bokk ci yëf yi la ci lislaam la bokk waaye ki nga xam ne jël na benn nit benn doomam wala benn jarbaatam yóbbu ko ca daara ja mu jàng ba mën a jàngale mu wutal ko daara ci këram mu jàngal waa këram ñëpp waaye Sénégal ngay gis doomi sëriñ bu jàngaani kër goo xam ne am nañ lu ne waaye ab taalub jàng du fa tàkk ña fa jàng ñëpp dañuy jàngaane alxuraan dañuy jàngaane xam-xam waaye kër ga lenn luy nuroog taalub jàng amu ñi may dégg ñëpp xam na li may xam na waaw ñi fi gën a ami pexe ñi fi gën a ami moyen boo demoon seen kër ab jàngu ne wu dañuy jàngaane jàngaane nag baax na waaye na fekk nag amoo yenn pexe ki nga xam ne am na moyen ki nga xam ne ka ko yilifoon jàngal na ko ba mën a jàngale mbokk yi kooka lam lu mu mën def war na caa boole di jàngale loo am barke loo bari moyen bu fekkee mën ngaa jàngale war ngay xëy di jàngale te waa kër ak sa njaboot bala nga leen a boole kenn yaa leen war a jàngal la nga leen war a jàngal ba noppi parce que looloy mbir mi looloy diine ji looloy mbir mi Sëñ Tuubaa dafa jàngale ba mënatu ko daa jàngale ba galfan waaw te ba mu demee ba galfan it wut na ñoo xam ne avant mu leen ko jox testé na leen ba xam ne mën nañ li mu bëgg waaye doomi soxna nitug diine kilifa diine ku yàlla jox teraanga ci turu diine ñu jàngal ko ba mën a jàngale téere yi xam-xam yi mën koo jàngale waaye mësta jàngal benn téere nit ba mu jeex te yóbbu nañ ko ca daara ja jàngal nañ ko ba mu mën a jàngal lu mu yër xam ko waaye mësta jàngal kenn ab téere ba mu jeex mësta tëral la nit benn bind kooku de man xaw ma bu ñibbee lu muy wax bu ñibbee xam-xam biñ def ci moom mu denc ko ba yóbbaale ko ëllëg xaw ma bu demee lu muy wax kon mbokk yi ki mën a jàngale lépp lu mën di def war na caa boole jàngale ndax jàngale mooy farataam ko mënta jàngal nag mën naa wut yàlla feneen waaye ki ñu jàngal mokkal alxuraan bind kaamel jàngal xam-xam ba mu yeewu kooku wurul toog rek di seexu ak ku mën a doon nag war nay jàngale war nay jàngal ak njabootam waaw xam naa ay kilifa yu mag yoo xam dem nañ ba amee at yu bari waaye saa suñu xëyee yor danañ ubbi seen néeg seen waa kër ñëw ñu jàngal leen ñu ci bari seeni doom ak seeni jërbaat ak ña leen jege ñoo leen jàngal téere xam-xam yi waaye nag kay def loola nag day fekk mu tal ko kay def loola ka nga xam ne bu yoree mu ubbi buntam waa kër ga ñëw ak seeni téere ku ci ne mu tëralal la
tam am lu ne lépp lu ñu wut ci àdduna ci barke am na ko atam yegg na ci lu muy def ne am na ko ko defal waaye lii nangu ko bàyyee kenn benn ci sëñ Abib Mbàkke mi ak ñi mel ni ñoom noonu ñu doon def ñu leen maanaam ñu ko man niñ ko mane ba noppi gën leen a doon ndaw ñi ngi fi waaye léegi buñ demee ba yenn kii ñu boole ko ci ak ñàkk pexe ah am na ñoo xam ne dara jërul leen xëy di jàngal seeni doom ak seeni jërbaat di leen tëral ay téere xalaatuñu ko ndax jàpp nañ ne loolu ko weesu dañ ko ñoom loolu di ko weesu xawma loo toll ku ko weesu boo ko weesoon mënoo def lu ko gën de waaw mënoo def lu ko gën ko defee te alxuraan bii nga xam ne mooy diine ji ñun fonk nañ lool di ko jàng nii ni yàlla may nañ ci loo xam ne yaakaar naa ne ah bu fekkee am na champion ci alxuraan defe naa ne ñun moom la waa Sénégal ñun ñëpp rek léegi gone yi ni ñuy def alxuraan gëwuma ne bari na fu mu am waaye nag mbokk yi alxuraan du mokkal kese alxuraan du mokkal kese alxuraan mokkal la ak firi maanaam dégg ak jëfe alxuraan yett yii la mokkal la ak dégg ak jëfe boo ko mokkalee yem ci dangaa mel ni ku yor nen boo xam ne mënoo koo baxal te mënoo koo toj danga ko yor ba sonn rek sànni ko heureusement alxuraan moom même boo ko tekkiwu si mën nga caa barke ba dana la dugg waaye nag mbokk yi ki ko jàng mokkal ko ba noppi xam dégg ko di ko jëfe kooko yëmut mukk ak ka ko mokkal rek yem ci rawatina bu fekkee ki ko mokkal am na occasion pour dégg ko boo amee occasion pour dégg ko da ngaa war def tout pour dégg ko te fii loolu jëfewu fi ndax koo fi gis ñaare ci ndaw yi koo fi gis rek ñaare mokkal na alxuraan ñi ci ëpp wala miin nañ ko waaye jàng nañu xam-xam lu war a mën a tax ñu dégg ci lu bari effort yu ñu def lu mu néew rek daal di xam li alxuraan di wax parce que ñun yàlla moo dogal système bi ni jànge arab mu baax majalis boo ci boolee di jéem du fexe bañ a yem rek ci nga waxaat di ci jéem di def say effort macha allah bis boo ubbee ko kenn mënu la téye bis boo ubbee ko kenn du la mën a téye loo war a xam danga ko xam waaye nag man daal yedd naa te it bañuma kenn xam ku yàlla dogal ñu def alxuraan ci sa dënn te defoo ko ci dënnu kenn fa yow bor ba koo xam ne këla yilifoon yóbbu na la ci daara taxaw la moo nga mokkal alxuraan bind kaamil ñu dog la faa jële waaye yow mokkalaloo kenn alxuraan jooju ñu la defal si dënn da nga koo yore noonu ba yóbbaale ko defaloo ko kenn ci dënnam mbokk yi fa yow bor ba fa yow bor de waaw fa yow bor waaye ku ñu jàngal xam-xam ak li ci njàngum xam-xam di la jëndali téere di la jox di la yóbbu ca daara ja boole laa kenn ngay dem ak a ñëw ñu lay toppatoo mën a goo dara ñu lay mënal lépp ba nga dem ba yeewu ubbeeku ba noppi fañ la jaaral ba nga yegg si foofa jaaraloo fa kenn ba tey yow fa yow bor ba de waaw fa yow bor ba ak koo mën a doon parce que jàngale alxuraan nit mënu ko màggataare fa nga toog ngay toog di sa gaay di sa gone yi ñuy jàng ku mokkal ñëw tari mën naa màggat ba ak tama du tere mu mën a jàngale sun mag ñii fi jóge dañuy dem ba màggat ba seen lépp wàññi seenu gis waaye ñooy jàngal seeni sët ak yenn kii waaw waaye nag ñoom da leen a jaraloon ñun nag yeneen lañuy jaay yeneen lañuy woote waaw waaye man daal ñu fexe ba nga mokkal alxuraan mu am ci nga am ko ci sa dënn te defoo ko ci dënnu kenn fexe ba nga yeewu ci diine am xam-xam lu ne nga xam noo koy lijjantee fooy teg sa tànk ba noppi defoo ko ci kenn
loolu daal mbokk yi bor la bu rëy boo xam ne ku ko yorate fa yow ko bu ëllëgee xawma looy wax. bor la bu ñu war a fay. bor la bu ñu war a fay. bor la bu ñu war a fay. te ñu baree bari ñoo xam ne macha allah am nañ alxuraan ju rafet jàng nañ ba yeewu seen yitte feneen lay jëm waaye du jëm mukk ci dem toog di jàngale xalaatuñu ko. ñu koy defit am na ci ñoo xam dañ koy def ngir am luñ dajale dem. waaw nga xam ne kon li jaadu woon ba jaadu mooy ñi yore dooley diine ji ñi yore dooley diine ji ñoo war a fompal diine ji ay ronqooñam. daara yu mag yi nga xam ne mën na faa jànge ba sa diine yemb te sa néew doole du feeñ. kilifay diine yi ñoo waroon seere daara yooyu. kilifay diine yi nga xam ne seen wërsëg diine ko yor ñoo waroon seere daara yooyu. daara yoo xam ne néew doole ak am doole yem ku ñëw njël la nga jàng loolu moo waroon a am. waaw daara joo xam ne ku amul barke sa doom du fa dem loola wërtoon a am ci réew mel ni Sénégal. bu fa amee it te terewut ñi nga xam ne dañoo néew doole wala nañoo am daara yu baax yoo xam ne ku fa dem te nangoo tënku ca charte ya loo war a xam ci diin danga ko xam. waaye li ma seetlu zahir bi ma seetlu daal mooy fi ñu daal ñi nga xam ne ñoo waroon a saytu daara dëgg war caa def seen lépp ñoom seen doom danay jàngaani. seeni doom danay jàngaani. te foo dem fekk ko fa nag foo dem fekk ko fa ñi gën a am ay pexe gën a amee kàddu yoruñu daara seen doom yorul daara dañuy jàngaane. ñu ngi jéggulu di ñaan ci yàlla mboole nu jéggal waaye yooyu kàddu nekkoon na kàddu yoo xam ne mënu su ko woon a ñàkk a wax ngir yàlla ak li nu bokk. yàlla ak li nu bokk di ñaan suñu boroom jalla jalaalu wa asa kamaaluhu mu boole nu dimbale. al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw sëñ Ablaye waa kay ñu yendu jàmm jërëjëf alhamdulillah